géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja Allah kul fan bi ma koy takkat dama ko ëmbal ma am ca doom dee na ñu war a miraas ngeen ne sa jarbaat toogal xaar du dem mukk yow yaay dem xam nga li xew soo demee doon naan doon ñepp parce que li ngay bañ nga dem ne day donn ku yare yi di ku ni iraane ren lépp ne la charia danoon doomu njaalo du doon sa jarbaat yëpp juddu addunaam yàqu moo tax dañ daan teel bàyyi bi jukki ci alalam may xale bi jël kër jox ko jël oto jox ko ubbil ko magasin daggal ko ay tool ne ko bu ma dee yow sa wàll ni bul wax lii daan lii amoon dem waxi mag laay wax di ñaari constitution laa boole bi ci kaw ak paay lii ma la wax waxi mag kaay ma dolli la papa xale bu jigéen dana ni sa kër ëmb muy wàccu ñu laaj ko lu xew mu ne dama ëmb ñu jël xale ba yóbbu ko kër Mbàkke si la ca Mbàkke ne jaayam la su demee mu toog fa dana yëg li xew moom Mbàkke si la su yeggee mu may ko jarbaatam doomam moom Mbàkke maye xale bi te lu may la du may bu mu koy séqal moom dara gu mu def ci xel la su ndaw sa amee doom xam nga nu ñuy def su nuy see kër bu Saalin Sall su meeri ne waaw yow aje yow kañ nga am doom mu ne man ka dama dem suma kër nijaay rek ñu maye ma bi mu amee doom nga leen ko dooga may sa doom bëri na ku ñuy wër bëri na ku ne këram bëri na ku ñëpp wër ti ci doom yi nga bokk doom yi sutura Moussa Seck wax na ci dara ñu di ko xas mu ne bëri na ku ne këmeera yi fu dëkk ci doomu njaalo la waa nga dégg wax njëkkaar réy rek mais dëgg la di yooyu xewoon mu dëkk daan nga ko doon doo ko xam ñi koy xam yaay leen doon najaay bàjjan baay ñeenti nit te ba àdduna tukki kenn du ko àdd fii ne ku la mere weer la lu gaa yi xam dem ci site internet yi mbalax ko ay na site jeex na ci la Abu Abdallah am ko del si waatul ci l'islam dee pet kon nañu dellu ci constitution u yàlla xool oustaz bi moo fas si moo ko fas de ci jàkka ji ñoom Mbàkke toog ñoom Mass toog ñoom Muntaxa toog ñëpp toog sëy ba moo ci tribunal kon xeeb ngeen imam mi baay bi mayee xeebu na góor yi toogoon tekkee tudd daal sëy bu ñu fas ci jàkka ay góor toog buñ koy tekki nañ ko tekkee ca fa ñu ko fas yi fab'athuu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihaa la alxuraan wax constitution bi nee na bu sëy bi yëngu nañu seeti ki maye woon ak ñi ñaan ci woon ñu toog waxtaan suñu déggoo fa imsaakun bi ma'ruuf góor gi jël jabaram toppatoo suñ seetee ne sëy bi mënatul dem aw tasriihun bi ihsaan ñu teqale ko ci njëkk a teraanga lii la alxuraan tëral muy suñu constitution ay dem tribunal yéegal wàcc jël avocat akay man de sëy yi ma maye damaa wax góor ñe ne leen maay tas de tribunal mayewul bay tas yoonu mul si man lañ ko bàyyee dërëm defoo ko ci 1400 dong nga def réception bi maa ko jox lu mu réceptionné maa ko yeb ci oto mu siis am na koo xam ne ba ma koy yóbbu nekkee mu ngi ci aada ji ma ne ci
keroog seet bi ne ci ginnaaw maa ko yóbbu mu sëy keroog ba ñuy dem Njaay ki ñu abaloon L200 bi te kondil ko bi ma ko ne dañ ci lu ñuy def essence mu ne ma yow danaa ànd ak yow di def essence sama doom mokkale ak jàngi alxuraan ci yow di jigéen ba wàcc alxuraan nga may ko ci kër def li ci war maa ngi yow Njaay dërëm doo ko ci def kooku mooy xaali maane maa maye doom ji maa ko jox lu mu réceptionné maa jëw jël si ko ñu ne dañuy waang xaw ma waang man nag ñi ma jàngal yàlla def na kenn ñemewuma ci yàlla suturaal na ma ci loolu kenn yàbbuma ci ma ne ana nafi fekk dañ ko làq mu ne maa ngi nii yaa ji ne ko mu ñëw ma ne ko duggal ma dugg ci kanam nekk jëkkër ji solul tubuy nekk loolu aada ju xew la nee nañ bu si jabar di ñëw doo sol tubuy gars yi annoncé ko ni ko séet bi ñëw mu jaawale maam séet bi wallaay wallaay rakk sama wallaay jaawale maam séet ma ne tëll mu ne bëreet ma ne ko mën a Iran de mu daal di rus sëkk Mor la tudd Mor photographe la tudd xale baa ngi tudd Nafi Maane bàyyam Xaali Maane la tudd bonjour Moustapha 313 yi ñooy def yooyu ak Assane Diop rek solo tubu yàlla xam na ko ma ni ko yi yàlla nag lii nga def ñu mu ne ma dañ ne boo ko deful man ngaa yoom baa ñu takk la xala ma ne ko xanaa da ko fee fekkoon kon ma laaj ko ne ko ndax dangay céetali dangay teral say gan wala dangay foo mu ne ma damay teral samay gan yeewi leen ma yëkkati enveloppe ne ko teralee leen nii ne ko nag maa ngi dem kii ma la may dugaloo ci dërëm 1400 ti kenn du ko fay bu sëy tase kër bàyyi ma dàq ci kër yi Tiwaawoon ñu jox la nga dugal ko ci studio bàyyi bëgg na mu sëy bëgg naa mu sëy toppatoo la bis bu ngeen jotee ma tas ko billaay man ku ma may jabar ngeen jotee ma tasaaro amul tribunal doo dóor doo saaga doo xas jigéen kenn du ko dóor mais dóor jigéen ak ñu dóor sa ndey ñooy yem rek danga koy nangu jigéen joo dóor ndey jàmbur la jigéen kenn du ko dóor kenn du ko xas nit noo koy takkee di ko xas xas baaxul góor soo xas mu bala bul wàcci wooma man mi la mayoon ma yedd loolu la alxuraan wax bu tëyee rek delloo ci kilifa oustaz woo ay ga sàll bett nga ma di man mii sa bay di kenn yabuma dëkkuma Dakar dëkk sàngam laa dëkk gàddaay ñëw fi dëkk bi yëpp bu xewle wooma luy njub ñu soxla ma ci luy jàkka ñu soxla ma ci sëy bu ñuy mayee ñu soxla ma ci lépp luy diine ñu soxla ma ci ma jur la ci farata ak sunna may la ci kër ma defoon la nga may niru waaye niru woo mu rusloo nga mu jooy bu delloo niru la oui am na foo xam ne ku fa bokk niru ko moo tax am nañu ñun suñu constitution bu dëgër seetal léegi jigéen bu ñu fase da ngay gis buñ ne la ñetti règle nga jëfandikoo luy baral sa deret du dara bàyyi déclencheur bi ni ko yàlla bindee muy déclencher noonu soo gisee règle ba mu dog ba nga laab muy benn nga xaaraat beneen gisaat beneen deret ba mu dog muy ñaar nga xaaraat beneen gisaat beneen ba mu dog muy ñett nga laab sa digganteeg jëkkër ja jeex su la bëggatee day takkaat mi jëlaat amul su la neexee boo gisee kenn sëy bu dee jigéen ju dul gis règle nag 3 mois lay toog dafa màgge ba du gis règle wala mu xale la lool ba du gis règle
dégg naa sax ñu fi doon wax ne way bu fi mayee doom moins de 18 ans ñu tëj la waay Samba yow kii wul as ndawam can-canam yor këram joxe añ ak reer ak ndékki ba muy jur doomam ndaw te loo ko ñëwoo ca ngénte la nga wut sa prison rek ne danga ko ciy dugal tam mooy 18 ans yow yaay kan tegoo ko fenn. Aïcha biñ koy may 6 ans la juróom-benni at soxna Aïcha juróom-benni at lañ ko may mooy soxna yeneen tudde bi mu amee juróom-ñeenti at dañ koy doog jox góor gi fi ñu soxlaa fi mu majoré 18 ans ci la yeneen tudde faatu ci 18 ans la Muhammad faatu ñun yooyu la ñu gëmuñu seen compte bu leen neexee nag ngeen noot ñu néewal ñu doole bu leen neexee ngeen néewal ñu doole yéen a xam mais atte daal bi yàlla tëral ci bàkkaar du la ca fekk boobu mooy atte jeex na su dee jigéen joo xam ne jëkkëram dafa dee ëmbul deful dara 4 mois 10 jours lay toog xam nga Sénégal taw ñu neex fexe nañ ba décembre ñu ne catholique yee ko moom weeru catholique fu ma weeru musulman fu ma weeru yàlla am yàlla nu bind weer wi bind jant bi bind biddiw wi bind nu moom kay la nga ciy yërëm mooy fanweeri fan ak benn ñaar fukki fan ak ñeent 24 décembre 31 ñaari weer jar nañ bu ngeen jullee te joxe leen dog ban ak ban décembre ak ban avril poisson d'avril am dañoo sàkk weer spécial pour fen laa fen weer spécial pour fen mooy poisson d'avril jël weer woo xam ne 31 24 pour mooy géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be